Gentlemen, welcome back to your newborn show, and today we are again here with you to discuss a very specific topic about the Rwanda genocide, who is our lovely teacher and supervisor, Mr. John here, present with us. And also, I'm happy to let you know that today I'm here around the studio, around the microphone with my brother Mustafa, who is my co-host today. And later on, he's going to tell you more about the show we intend this to present to you today. Ladies and gentlemen, this was just a brief presentation of the show we are going to have today here on Chess TV. But as always, like our previous show, we have to handle another theme, which is the sub theme of the show. And the theme today is going to be discussed deeply by you, the community, and also our dear, lovely guest speaker, and also Mustafa of Get Together. And the theme is all about the joblessness after training for certain students. Comme nan lay def rek daal di koy faram fàccee tuuti rek ci ay kàllaamay Côte d'Ivoire nag daal di permettre ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan tey ñu mën a am lu ñu xam ci thème bi nga xamante ne moom lañu fas yéenee waxtaanee balaa loolu nag dama leen di présenté ki nga xam ne moom la àndal tey ci émission bi muy Moustapha di sama frère moom la àndal tey ci émission bi ci équipe bi waaye tey ñu daal di dalal gan bu am maanaam boo xamante ne ci li mu yàgg a liggéey rek ci loolu lañ koy laaj waaye tamit dinañ ko laaj ci beneen laaj boo xamante dafa jëm ci communauté bi comme ñi dëkkee fii nii ci Thiès dëkkee Sénégal li nga xam ne moom la ñuy dund kon li nga xamante ne moo fi indi tey moom monsieur Diaw mooy mu waxtaan ak ñun lan mooy massacre yi nga xamante ne xew na ko li ca Rwanda jamono boo xamante ne xaw naa yàgg te xaw naa doy waar loolu nag lay dikk mu fàttali ñu tuuti histoire balay loolu tamit xam naa dinaa ko baal mu présenté wu waaye ginnaaw loolu tamit ci tënkër yi dinañ waxtaan ci beneen thème boo xamante ne c'est sur la question la question du chômage pour certains jeunes, certains étudiants après avoir suivi des formations et qui n'arrivent pas à trouver de boulot ici dans notre cher pays. Qu'est-ce qui est à l'origine de tout cela? C'est ce dont on va discuter aujourd'hui. Et je vais passer juste la parole à monsieur qui va se présenter. Et vous, la communauté qui est en train de nous regarder, suivre ici, sur les studios, on vous prie et on vous invite bien vouloir participer tout au long de cette émission qui vous est présentée aujourd'hui par Moustapha Amar et Moustapha Diagne de Get Together, ou comme vous voulez le dire, de ZTEC. Donc, monsieur Diaw, avant que je vous passe la parole, je vais laisser à mon collègue Moustapha de se présenter, après on va vraiment venir vers vous. Moustapha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ladies and gentlemen, dear viewers of Get Together, welcome back to your favorite English TV show, which is known as Get Together. And I think you guys do recognize my face. So that modest person in front of you on the screen is going by the name of Muhammad Mustafa Diagne, student at Cheikh Anta Diop University in License 3. It's always a real pleasure and an honor for me to be here again in order to talk about that very specific issue, which is about the Rwanda genocide. And it's a great pleasure to have you, Mr. Mustafa, and just tell you that you are very well dressed today. And also to say hi to our dear guest speaker. I think we're going to have a wonderful fun today. Thank you. Thank you, Mr. Mustafa. So now I'm going to turn the microphone over to our lovely guest, Mr. Diaw of Thiès, Mr. Diaw of Senegal. Mr. Diaw, you're welcome. Okay, thank you very much, my dear friend, for your invitation. It is a great pleasure and to be here and to share with you the same love and the same passion we have for the English language. Before going any further into details, I would like just to introduce myself. Most of the people knows me as a supervisor, but I'm teaching also the English language. But I'm someone who is very much passionate, about African history. And there are two countries that I'm very fond of, which are Zimbabwe and Rwanda. The first time I was invited, it was on CDFM, and I was discussing about the Zimbabwean issues. So I think it is the second time I have come here to discuss about another issue that I can qualify as an African tragedy, which is the Rwandan genocide. Okay, I'm going to give you the floor
waiting for the propitious moment to have more questions about it, and we are going to develop, our thinking about it. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Jao, for that brief presentation of yourself. We have really loved it, and I think the community watching us also does appreciate what you are doing. And in the long run of the show, they will discover who Mr. Jao is and what Mr. Jao is in and about, and what Mr. Jao is going on with. All that you're gonna let them know. And as I said earlier, Mr. Jao is a teacher of English. Mr. Jao is a supervisor in a private school. Okay, so I would like just also to bring another something that I have not said before. I was a former student at the English department of the university and at the British Senegalese Institute. And I belong to the generation of students who left the university during the crisis of 1994. Wow. It is at that precise time that I went to the BSI. When I found it very much difficult to have a job, I have completely shifted from my position as a student, to be a pump attendant in oil station for almost 10 years. Wow. It is only in 2012 that I left aside this job and had put myself in a process of rebuilding my English. That is the reason for my being a teacher of English and as well as a supervisor. Also, thank you very much, Mr. Jao, again, for that excellent and relevant also explanation about yourself. And I think, as I said earlier, Mr. Mustafa has also some question to go on with. And before that, I'm just gonna let you introduce the topic of the Rwanda genocide. Why we call it the Rwanda genocide? Okay, thank you very much. It is a very important question. Why we are talking about the Rwandan genocide? Because it is a tragedy. Almost 1 million people have been killed during this crisis. And so as to understand the real problem, that was the root, of the Rwandan genocide, we have to look back, in the history of Rwanda. In this country, we have 3 community groups. We have the Hutu, who represent something like 85% of the population, and we have the Tutsi, who represent something like 13% of the population, and we have the Twa, who represent 2% of the population. But all of them speak the same language, which is Kinyarwanda. In other words, there is a kind of, cultural unity. But in Berlin, in 1885, when the European countries met so as to divide the African, colonies, it was decided that Rwanda should be given to Germany. And Germany was the first, countries who colonized Rwanda. And at the end of the First World War, it has been withdrawn from Germany, and Belgium has been asked to administer, this country. Okay. Until 1959, the Hutu people realized that they were a little bit, put aside. They were not part of the Rwandan society. It is the feeling they had. It's like they were lagging behind. And they were lagging behind. And they have sent a kind of Hutu manifesto, which is a kind of document where they say that it's not rightful for them to be 85% of the population and to be left behind. They have organized a kind of political upheaval in such a way that the king, who was a Tutsi, were assassinated. Wow. And the Belgium, colonizers have contributed, to this political unrest. And in 1962, Rwanda was given his independence. And the newly Hutu president said that the first job he has to do as a Rwandan is to get, the Rwandan society, is to help the Rwandan society get rid of the Tutsi people inside this country. Because they are not originated from Rwanda. They came from Ethiopia. And other Rwandans were saying that these Hutu people are Jewish, fellows are Jewish. Okay. So they should return to Israel or to where they came from, Ethiopia. All right, so it sounds like there was a big conspiracy going on. Yes, it is a big conspiracy.
it is a big conspiracy with the help of some neighboring countries. Okay. And in 1973, General Abraharimana, who was the defense minister, took the power and overthrew, the president. He has been put into jail, he has been brought before the tribunal, and he has been condemned to death penalty. And this death penalty has been shifted into a life imprisonment, and he died in custody. And President Abraharimana, when he realized that the solution was not to get the Tutsi out of Rwanda, the solution is to reconcile all the different ethnic groups in Rwanda. So he asked his people to put aside, their social cleaving and try to build a kind of rainbow nation, okay, whereby all the different ethnic groups will learn the experience of living together. Okay. So it sounds like the melting pot of the United States of America. All right. If we can just like magnify it that way. All right. But before we continue, Mr. Jao, I'm gonna let you take a long brief, and meanwhile I'm gonna turn the microphone over to my lovely brother, Mr. Mustafa, to come up with another question about it, okay, and intensify a little bit the English before we go for some word of explanation for the community. Okay. Mustafa, you have the floor. Thank you for giving me back the floor. I also would like to say thank you to Mr. Jao, because all the information you brought are so relevant. I'm telling you. For the meantime, I even have problem to ask question, because he has like given us all the the necessary information that we really need concerning the Rwanda genocide. And as you mentioned it, that had been a very let's say harmful tragedy that happened there in some years ago, and we have so many people who died from the war that were like opposed in Rwanda, as you said it a while, with the Nutsi and all those kind of stuff. And also I think I'm gonna like be more interested in the fact that there are a great number of things that we have to learn from Rwanda genocide, because when we talk about genocide, as I said it early in the beginning, there is something, a very harmful tragedy that happened there. But the questionable question that we need to question ourselves is not only about like what happened, but what happened after that tragedy. Okay. I think that is what is more important, and I think the population and the viewers, they really would like to know something about what happened after that genocide. I mean, when they had their president killed, when they have all assassination that we had more than 1 million people that had been killed from that war. And I think no matter how difficult those conditions were, Rwanda succeeded in rebuilding their society, in rebuilding their community, and then have a very bright country. For the meantime, in Africa, I think Rwanda is said to be one of the most developed country in Africa. Okay. And they had a very harmful tragedy, and how it happened was very hard. But it didn't prevent them from saying now it's over. We had war, some people died, we no longer have the means in order to wake up again and then fight for our freedoms, those kind of stuff. No, they didn't do that at all, but they succeeded to manage the things in a way that they have become one of the most developed country in Africa. And I think that's something interesting that even our country need to copy down that. All right, not only our country, but all the African countries. All the African countries. So I think Rwanda is an example of a country who has emerged, economically. And if you see the tragedy this country were coming from, and right now he is, cited as an example, of a country who's moving forward. But I would like just before giving you some information about after the genocide, what had happened to that country, I would like just to continue to what I was saying. In the identity card of the Rwandans, it was, written, you are a Tutsi, or you are a Hutu, or you are a Twa. For example, if a Tutsi want to look for a job, the Tutsi were only given 10%, 30% of the job in the civil, as a civil servant. And even if you want to work in a private sector, the private sector should abide by the law that has been put by the Rwandan government, 10%. not to take more than 10%, among the person who has to work in your, in your company. It is something that you have to be very much respectful if you do not want, to put yourself in a kind of risky situation. And Mr. Abiyarimana, when he said that, I would like just to put an end to that social cleaving between Hutu, Tutsi, and Twa,
to my mind, it is just a kind of hypocrisy. Because at the same time, it is written in the Rwandan identity card that this one is identified as a Tutsi and this one is identified as a Hutu or Utwa. Instead of identifying the Rwandan, the Rwandans are Rwandans belonging to the same nation. And the problem occurred in 1990 when President Habyarimana was on travel in the United States to meet with the US President. If I'm not mistaken, it was Bill Clinton. Bill Clinton, yeah. Yes, and he was informed about an attack coming from Uganda. Yeah. And at the same time, the president of Uganda was in the United States. And President Habyarimana wanted to get in touch with him so as to discuss, this issue concerning the security of his country. Yeah. And he said to Mr. Habyarimana that I have been informed that some people, coming from your own country are attacking right now my country. And I need some explanation about it. And Mr. Yoweri Museveni told him that as a president, he will never allow some people coming from his country to attack his neighbors. But at the same time, he added something that is very much surprising. He told him that according to some information, he has received from his intelligence services, it's better, for you to look for asylum here in the United States. Okay. But if you go to Rwanda as a president, you'll be in a risky situation. So they know about what would happen? Yes, they knew about it. All right. And I would like just to remind you of something very much important. Mr. Kagame, when he left Rwanda, when he left Rwanda, he was something like 7 years old. Okay. With his father and all the members of his family. And one day he asked one question to his father. What is the reason for our being here in Uganda while being Rwandan? And his father told him that we have made a mistake. And Mr. Kagame asked his father the kind of mistake they have made that has brought them here in this country. And his father told him that we have made a kind of biological mistake. Biological mistake. Okay. Yeah. Because we are born as a Tutsi. That is the reason for our being here. Monsieur Diao, je trouve vraiment vos explications très pertinentes, mais surtout fructueuses par rapport à l'histoire de l'Afrique. Parce qu'aujourd'hui, vous nous avez vraiment apporté une très belle prise de photo historique par rapport au pays rwandais. Aujourd'hui, Monsieur Diao, qu'est-ce que vous allez dire maintenant à la population sénégalaise qui est en train de nous suivre en direct par rapport maintenant à ce génocide qui a eu lieu là-bas au Rwanda, mais malgré tout, après un peu de temps, il y a eu un changement, que ce soit économique ou politique ou social. Donc vous allez maintenant venir sur ces points-là, que ce soit maintenant la crise d'identité maintenant au cours, c'était au moment du génocide. Il y avait on a remarqué une crise d'identité là-bas, mais à un moment donné aussi, comment est-ce qu'ils ont fait pour pouvoir maintenant solutionner tous ces Se reconstruire. Voilà, et se reconstruire, tout en aussi mettant le focus sur l'aspect économique, l'aspect social et l'aspect également politique. Très bien. Ça, c'est une question extrêmement importante. Kagame, lorsqu'il a pris le pouvoir, il ne s'est pas lancé dans ce qu'on appelle la chasse aux sorcières. Ce qu'il a fait, effectivement, il a arrêté les génocidaires qui se trouvaient au niveau de son propre pays, le Rwanda. Il les a jugés, mais il a utilisé un mécanisme traditionnel, n'est-ce pas, utilisé par les Rwandais à chaque fois qu'il y avait un problème entre les différentes communautés. Donc c'est une sorte de tribunal traditionnel que l'on appelle les gachacha. C'est-à-dire le génocidaire, ou bien celui, n'est-ce pas, qui a commis un meurtre, il vient se confesser devant ses victimes. Par exemple, lorsque vous tuez le père ou bien la mère d'une personne, vous venez devant cette personne, vous lui dites que je tue votre père, je tue votre maman. C'est l'affirmation de soi. C'est l'affirmation de soi. Et ensuite, je vous demande pardon. Alors, selon votre degré d'implication dans le crime, on essaie de voir si
vous aurez des peines aménagées ou pas. Il y a des gens qui ont été condamnés à 8 ans de prison, d'autres à 16 ans, d'autres à la perpétuité. Et ensuite, après avoir purgé la peine, la personne qui a purgé la peine retourne chez ses victimes. Et dans la maison, il demande pardon. Et ensuite, il demande, n'est-ce pas, à ses victimes, à chaque fois que vous avez quelque chose à faire dans la maison, vous m'appelez, je vais le faire gratuitement pour vous. C'est une façon de me racheter, n'est-ce pas, devant la société. Et chaque année, on organise des cérémonies où les victimes et les génocidaires qui ont été libérés, n'est-ce pas, se rencontrent, n'est-ce pas, pour essayer d'échanger, apprendre à réécrire, n'est-ce pas, une autre histoire de leur pays, n'est-ce pas, et à oublier le passé. C'est comme ça que M. Kagame, n'est-ce pas, a construit le développement du Rwanda. D'abord, il a essayé de réconcilier les différentes ethnies, et ensuite il s'est lancé dans un autre registre qui est de transformer économiquement son pays, en s'inspirant du modèle malaisien du docteur Mahathir. Mais il l'a adapté, n'est-ce pas, de façon tropicale. C'est-à-dire, il a pris ce qu'il a cru être bon pour son pays, n'est-ce pas, et il l'a adapté aux réalités rwandaises pour essayer d'aller de l'avant. Mais aussi, monsieur Diaw, d'après vos explications là, c'est assez clair. Et puis, je pense qu'aussi les téléspectateurs, ils comprennent bien ce qui se passe là-bas maintenant au Rwanda. Mais vous avez aussi mis l'accent sur quelque chose de très important. Cela veut dire que le président Kagame, qu'est-ce qu'il a fait et pourquoi est-ce qu'il l'a fait? Parce que vous nous avez aussi montré que c'est son papa qui lui a expliqué l'histoire. Et puis, c'est lui qui est venu comme le Messie qui devait maintenant sauver sa communauté, sauver aussi son peuple. Et il a bien réussi dans sa mission. Mais quelque chose de très important aussi à noter, c'est-à-dire il y a la présence technologique. C'est ce pays-là, parce que par rapport maintenant à ce qui se passe en Afrique, que ce soit en Afrique noire ou en Afrique arabe, on a remarqué qu'il n'y a pas l'avancée des nouvelles technologies dans ces pays-là. Mais présentement, aujourd'hui, au Rwanda, tout le monde comprend que c'est Rwanda maintenant le monopole de la technologie, qui détient le monopole des technologies ici en Afrique. Moussa Wa dama bëggoon nga ñëw ñu loolu rek ci tuuti ci tënk ci olof bala ñooy demaat ci monsieur Diaw su ko defee li nga xam te moom nga ci retenir lépp rek nga laaj wala laaj boo xam ne am nga ko nga war ko laajaale population bala ñëw wala def sift bi nag dem ci beneen kii bi xam naa question bi nga xam ne moom la ñu mujjee nag dañuy bàyyi Moussa Fa ñëw ak ay suggestion wala li nga xamante ne moom la war a wax léegi nag maintenant au terme de cela maintenant ñu dikk ci dernière question bi par rapport maintenant ak Rwanda lan moo tax ñu am li ñu am malgré li fa jaar noonu yëpp incha allah tout ci kanam rek Moussa Ba bismillah. waaw laaj bi nga mujjee laaj nag laaj bu am solo la boo xamante ni daanaka xam naa ne téléspectateurs yëpp moom la ñuy xaar muy maanaam yan pexe la waa Rwanda def ba malgré maanaam jafe-jafe ñi nga xam ne dal na leen ñu génn ci ba pare fexe lijjanti ba lever waat seen économie réew lépp loo xamante ni daal luy jëmale seen réew la kanam ñu di ci dox muy mel ni tamit leeral gi nga ko leeral sànq ci kàllaamay nasaraan leer na nañ mooy li nga wax ni seen président boobu ñuy wax Kagame nga xam ni liggéey bu nga xam ne am na solo lool mu def ko foofu ca Rwanda ndax ku ne xam na ni yombul nekk ci pays boo xamante ni nii da ngeen a amoon guerre ay nit ñu bari dee ci ngeen perte seen lu baree bari muy xam économie la moo xam lu mu ci mënti doon ci fànn yëpp ba pare ngeen am président bu yees moom boo xam ni dafa am charge bu rëy mais nag loolu li leen ko may def benn parenthèse bu ndaw mais tontuma sa laaj boobu yow lañ bëgg nga tontu ko mais def benn parenthèse bu yam rek ci li nga xam ni njortu naa ni bokk na ci li leen dimbali mooy peuple bi ci boppam les Rwandais dañuy conscient ci ni du rek président bi moo ñëw pour am charge war a sukkali réew parce que tamit dëkk boo bëggee mu développé il faut nit ñi xam ni ñoom d'abord ñoo war a développé réew mi sa réew boo ci nekkee dëkk ci bul ni noo man élève la wala étudiant la wala je suis qu'un simple je sais pas ba tax nga ni du ma lijjanti li nga xam ne day jëmale réew mi kanam il faut ku ci nekk engagé wu ngir li nga xam ne day doxal réew kon jàpp naa ne waa Rwanda ci loolu lan dox waral ñoom ñu mànkoo ànd ak seen président ñu fexe ba sukkali seen réew te ñoom li leen dal bon alhamdulilah daluñu pays yu bari ci Afrique mais bëri waan na pays yoo xamante ni amaana bu leen daloon maanaam tawféex gi waa Rwanda am amaana kenn ci ñoom du ko am yeneen pays Afrique
kon mu lay wan ni leçon la boo xamante ni dañ ko war a jàng si ñoom donte ni amuñu guerre amuñu dara mais fi mu toll ñoom ñu jóge ci guerre sax su ma juumul ñoo raw réew mi suñu réew mi ñu ne ñoom ñoo ñu raw te ñoom ci guerre lañ jógee guerre xam ne duré na 3 ans 10 jours ñi ci dee toll nañ ci 80 à 100 000 1 million de personnes tu vois kon nga gis ni ñooñu bu nu mënee ba war a mën a jug kon ñun ñi nga xam ne amuñu guerre amuñu dara nekk fi tamit di yaafus lu jot na nag ñu xool ni ñuy def ba développer suñu réew ba xam tamit li tax développer ñu ba léegi maanaam émergence bi nga xam ni notre cher président monsieur Macky Sall boobu ba léegi mu ngi koy wax pays d'émergence parce que est-ce que sax ñu ngi ci yoonu émerger loolu tamit question la parce que émergence day ñëw après développement ñëw donc balaa ñoo séentu développement il faut ñu émerger mais émergence bi ñuy wax est-ce que ñoo ngi ci est-ce que tamit émergence bi li tax ba léegi eggaguñ ci suñu njiitu réew yi la wala ñun population très bien loolu tamit question bu am solo la foofu lay daanelee parce que réew dafa am lu ko yor muy leadership c'est extrêmement important leadership ku koy yor moom mooy un leader rek mooy koo xam dafay am capacité bis bu waxee peuple am suivre ko te Kagame dafa nekk koo xamante ni c'est un homme de vision je me rappelle en 2000 dafa fixer un plan dafa teg benn plan fixer ay objectifs ni je veux faire du Rwanda le Singapour de l'Afrique alors pour vous donner une idée d'un pays comme le Singapour comment ce pays est développé un Singapourien sur 5 est un millionnaire en dollars tu prends 5 Singapouriens un Singapourien sur 5 est un millionnaire en dollars Angola dem na excuse-moi Rwanda dem na ba nga xamante ni ñun Sénégal daf ñuy yónnee ay cadres pour ñuy former suñu professeurs yi je ne sais pas si vous êtes au courant am na benn programme boo xamante ni Rwanda la ko Sénégal copié mu indil ñu ay formateurs muy former nos enseignants pour qu'en retour suñu enseignants yi former ci suñuy élèves yi en entrepreneuriat parce que on l'a commencé en Rwanda on s'est rendu compte que ça a marché c'est-à-dire tu peux voir un élève rwandais arrivé en classe de terminale il se retrouve avec des millions en compte bancaire tout en étudiant alors ce programme là moom la ñu indi woon fii au Sénégal alors di ko jàngal nos professeurs pour qu'en retour ñu jàngal ko nos élèves boo ko seetloo boo demee ci yenn élèves écoles yi da ngay gis ni dañuy am genre coopérative di jaayal seen bopp ay cahiers di jaayal seen bopp ay livres sax dañuy jënd livre jaay ko ci biir école bi alors les bénéfices là delluwaat ci seen biir des fois ñu jënd ay yére ou bien ay dàll et cetera yooyu ce sont des choses yoo xam ne qui se font au Rwanda alors pour créer benn économie interne boo xam ne dina jur ay koom-koom ba nga xamante ni ñi nekk ci biir communauté bi ñoom ñoo ciy jariñoo beneen bi ci des Kagame dafa am loo xamante ni daf ko sax du ko kafe moom mooy la corruption guerre quoi c'est le pays le moins corrompu du ma ni en Afrique mais au monde il ne badine pas avec ça au Rwanda un policier sañta ñëw taxaw ci tali bi di laaj nit xaalis ñemewu ko kon de xam naa ne am na ay xeet photo pour créer une société au Rwanda il vous suffit de passer 2 heures de temps au Rwanda tu as tous les papiers qu'il vous faut tu crées ta société et cetera moo tax pratiquement tous les investisseurs ñoo ngi fay daw c'est le pragmatisme pourtant c'est un pays boo xamante ni amul dara pragmatisme comme ressource naturelle lu dul cultiver le thé le café ak un peu de cacao bon am na nag benn bémol bu ma ciy indi tuuti beaucoup de gens disent que le développement du Rwanda est lié au pillage des ressources de la RDC ça ce sont les opposants à Kagame qui le disent c'est-à-dire dans l'est du Congo côté Goma et cetera là où se retrouvent les mines Kagame daf ci créer benn armée benn rébellion congolaise mais en fait ce que les Anglais appellent the proxy war c'est-à-dire c'est une guerre par procuration c'est-à-dire ils mettent en place une rébellion à l'intérieur mais une rébellion qui travaille pour le compte du Rwanda qui aide le gouvernement rwandais à piller les ressources n'est-ce pas de la RDC Congo parce qu'on ne peut pas comprendre un pays qui n'a pas de ressources minières vend du diamant et de l'or dit justement ça c'est quelque chose qu'on ne peut pas nier mais cela ne change en rien les mérites de M. Kagame à transformer son pays pour faire du Rwanda le Singapour de l'Afrique. Et il a atteint son objectif. Actuellement, le Rwanda est un pays à revenu intermédiaire. Ah bon? Ah bien sûr. Bien sûr. À revenu intermédiaire. Et tous les présidents africains
font le pied de grue devant M. Kagame pour apprendre de ses expériences, pour essayer de développer leur pays. That was wonderful, just like from Mr. Zhao's explanations, because he just like he made it clear for everybody. I myself, I feel really confident to have a lecture on Rwanda after the show. Because I have received a lot of lessons from him, and then the teachings, everything, the information, everything were very well clear and proper. Waaye ci suñ jógee ci loolu monsieur Diaw dañuy dikk rek ñu daal di farafàcce tuuti rek ci li nga xamante ne moom nga fi woon tey muy génocide bi nga xamante ne mooy xewoon fële ci Rwanda. Lu toll daanaka million ci ay doomu aadama daal fay faatu. waaye ñi nga xam ne ñoom nag la gën a laal massacre yi mooy ñi nga xam ne ñooy Tutsi yi ndaxte am nañ ci daanaka lu tollook 800,000 victimes parce que yëpp ñoom ci ñoom la bokk muy Tutsi. loolu lépp suñ ko xoolee tamit gis nañ ne dès le début expliqué nga ni am na ci loo xamante ne dafa mel ne ab xeetu complot la boo xamante ne dafa jóge ci kaw nag wàcc ci seen jotaay. wax nga ñu tamit ne Rwanda dafa nekkoon dëkk boo xamante ne Allemagne yi ñu ko njëkkoon a colonisé. waaye ginnaaw gi tamit ci lañ ñëw waa Belgique daal di ñëw. bi ñu ñëwee nag daal leen di administrer. loolu tamit indi na vraiment ab maanaam am na njeexantal ci mbir mi. ndax gis nañ ne am na ci loo xamante ne xëy na Nations Unies def na ko ci. mais loolee lan moo ko waral Nations Unies comment est-ce que je ne sais pas comment est-ce que je vais poser même la question, mais en tout cas Nations Unies li nga xamante ne moom lañ def ci biir xeetu complot boobu noonu ba indi fa jafe-jafe yooyu noonu yëpp crise d'identité am fa ñu jaxase nit ñi ñu rayante di massacrer ba ray fa liñ fa ray lépp loolu doy na waar loolu xam naa ab parenthèse mu doon def rek expliquer ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu te xëy na jàpp ñu woon loolu parce que dès le début nga expliquer loolu ñuy rafetluwaat bu baax a baax explication yi avant ñu def shifting bi daal jàll ci beneen thème bi léegi nag ñu leen di wax ne tamit mën na ngeen a participer ci biir émission bi su ngeen di participer ci émission bi incha allah dinañ leen jàlle léegi numéro bi su ko defee après ku bëgg a participer rek ci émission bi mu daal di participer parce que tey am nañ gan gu am vraiment maanaam ku am xam-xam ci li nga xamante ne moom lay waxtaanee waaye tamit di leen fàttali ne am na beneen thème boo xamante ne moom la ñu waaj a dugg léegi thème boobu nag dina soxal askan bi soxal société bi ñi dem ci wàllu ñi nga xam dañuy jàng ba noppi am seen i lijaasa ba pare wër di taxawàllu wala ñu toog ci kër yi di naan ataaya te amuñu explication ci loolu nag tey moom la ñu bëgg mu daal di leer ndaxte loolu dafa bari xam naa ne loolu la ñuy def rek shifting bi incha allah su ko defee ñu daal di jàllale numéro bi incha allah Moustapha yor nga numéro bi. waaw numéro bi képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi mën nga woote ci 33 896 99 62 33 896 99 62 incha allah képp ku ci woote rek mën nga participer en direct ci émission bi joxe sa xalaat. Moustapha maa lay jaajëfalaat bu baax a baax ci numéro boobu nga daal di joxe pour téléspectateurs yi ñu mën a participer ci li nga xamante ne mooy débat bi parce que débat la boo xamante ni communauté bi ñoom ñoo ko moom kon dama lay bàyyi rek monsieur Diaw nga daal dikk ak communauté bi ci li nga xamante ne mooy thème bi ñu bëgg a waxtaanee but we gonna just have like a little shifting from Wolof to English again and talk a little bit about joblessness after training for certain students. What do you think is what are the causes of that? Okay, thank you very much. To my mind, the educational system in our country has not achieved its goal because students or schoolboys, are eager than ever to leave their studies and to look for a job. And everybody knows that looking for a job in our country looks like, looking for a needle in a haystack. Yep. In other words, it is something that is very much difficult. So we have to change the approach we have about employment in our country. So the government should lay the focus on the professional training so as to enable our dear students to be skilled enough and to lead their own way instead of thinking of having a job from the government services. They have to create a kind of environment in which the students will be the master of his own destiny. He will be skilled enough to put in place his own enterprise, and with the support of the government, he can move forward instead of always relying, on the government to come to hand it to him. All right. Okay. But do you think that now, can you please tell me what is the importance of education if
you are like learning, going to school, going to university, doing your level best in your studies, trying to have good mark, trying to have a very good professional skills. Okay. And then therefore you don't need to wait for the government to seek for a job for you. Then what is the importance of education? Okay, so that is why I've told you that we have to change. All right. The perception we have, about the education, and to lay the emphasis on the professional, training. Mm-hmm. If you have a professional training, you can open your own enterprise without relying on the government to come to hand it to you. Mm-hmm. For example, if you receive a training in electricity, Yeah. or if you receive a training in mechanics, it's not needed for you to ask for the government to come and help you. You can work as well in the private sector. Or in the public one. Yes, or in the public one. Yeah. It is another way that can help you to widen your horizon of opportunities. Shall I understand from that our students have to be much more focused on scientists? On scientists. All right. Thank you very much. What about literatures? No, because literature, language, there are things that are very much important. But nowadays, things have started changing, and we have also to bear in mind that our country will be changing Yeah. in the near future with the exploitation of the oils and all that matters surrounding oils. Everybody will be eager to come and invest here in our country. And by coming here, they need some skills about the job they are doing. That's why the government, the Senegalese government right now is laying the focus on the professional training by opening, if I'm not mistaken, a school situated in Dakar and in Kédougou, something like that, in the mining services. Okay. So as to prepare our students to the coming future, the Senegalese people, are expecting. Ok, Monsieur Diaw, selon les dernières données rendues publiques par l'organisation étatique habilitée, à savoir l'Agence nationale des statistiques et de la démographie, et donc je vais vous donner quelques chiffres par rapport à ce qui se passe réellement dans ce pays-là, parce que le niveau du chômage des personnes âgées de 15 et plus, c'est-à-dire entre la tranche d'âge de 15 à 20 ans ou 24 ans, est évalué à 14% de la population. Et vous voyez ça, c'est anormal. Entre 15 et 24 ans, ok, les jeunes diplômés, les 14% des jeunes diplômés sont toujours, c'est-à-dire de la population. Et vous voyez aussi, l'agence nous explique toujours que ce phénomène est légèrement plus marqué au milieu rural. Parce qu'au milieu rural, ils disent que 16% de la population active est au chômage, contre 12,5% en zone urbaine. Et selon le sexe aussi, le chômage affecte davantage les femmes parce que 24,1% des femmes entrent aussi contre 6,2% des hommes chôment toujours dans ce pays. Et évidemment, il faut comprendre qu'un pays également qui aspire à l'émergence économique et qui traîne toujours un taux de chômage proche de 15%, doit se poser beaucoup de questions. Et c'est la question maintenant que nous voulons aujourd'hui mettre sur le tapis et en discuter davantage pour permettre maintenant à la population de mieux comprendre ce qui se passe. Où le bas blesse? À qui blâmer? Est-ce que on doit blâmer le gouvernement? Est-ce qu'on doit nous blâmer, nous étudiants? Est-ce qu'on doit blâmer monsieur Paul ou monsieur Matar? En tout cas, tout cela donc va se discuter ici au cours de cette émission. Et je vous prie, monsieur madame et monsieur et certains spectateurs de donner un coup de pile et participer vraiment à cette émission parce que en tout cas dama jàpp nañu toog ci kër yi sax ñooñu ëpp lu ñu war a wax tey bari na ci ñoo xam ne li ñu ci xam tey ji suñ ko waxoon tey ji daanaka du jar sax ñu toog fi waaye nag wax su jotee nga am benn arme sa arme mooy sa maanaam sa kàddu li nga xam nag te nga xam ne soo ko waxee dina jur njariñ da nga ko war a wax soo ko waxee mu jur njariñ yoo xam ne ñëpp dañ ci gis seen bopp comme Moustapha dama lay bàyyi nga daal di jàllewaat numéro bi su ko defee ñu daal di retourner la parole maintenant à monsieur Diaw mais nag ay yeneen question yoo xamante ni am na ci xam naa ne tey gars yi sax gisuñu ne présenté wuñu rubrique yi nga xam ne moom lañu war a waxtaane tey
bi nga xam ne moo ci jiitu woon moo nekkoon débat bi parce que dañu amoon tey ñaari débat moo waral li nga xamante ne gisaatuñ ko kon monsieur Ba dañu kii rek ñu daal di xool ko kon ñi waaw mi ngi noonu ci écran bi mi ngi noonu ci écran bi 33 la 896 99 62 33 896 33 896 99 62 excusez-moi. waaw léegi amoo loo bëgg a jàlle foofu noonu rek ci wàllu jàng meeg jàngale parce que gis nañ ne takkar naa seen nag voilà li tax ñuy wax nii lépp nag am na ci ñoo xamante ne dinaa na ñumba du teew ñuy nataal ñun ñi nga xam ne étudiant lañ xam nañ ne ñi nga xam ne dañoo nekk en licence 1 ñi am bac bay def bac plus 2 suñu xoolee pourcentage bi nga xam ne ñoo ciy sommé dafa bari suñu xoolee ñi nga xam ne ñoo am def bac plus 3 ñi ci sommé bari na bac plus 5 ñi ci sommé bari na quoi léegi nag loolu lépp suñu xoolee dafa mel ne tey li nga wax sànq rek ne peut-être approche bi nga xamante ne moom la ñu emprunté boobu noonu moo ñu jigul te boobu noonu fekk soppiwuñ ko nag li ñu bëgg duñ ko am parce que tey yaa ngi nga wax ne Rwanda dañoo développé waaye li tax ñu développé mooy dañu am esprit d'entrepreneurship moom lañ jël ñu daa koy mettre en avance loolu nag moo leen permettre tey ñi nga xam ne dañuy jàng sax ñu doon ay millionnaires tout en étant des étudiants mais pourquoi pas léegi suñu pays bi nga xam ne da ngay jàng ba naa di yoo sa ligaas nag foo dem ñu la 5 ans d'expérience. Ça c'est vrai. Foo dem ñu la 10 ans d'expérience. Soo dem ñu lay laaj expérience yoo xamante ne ku la joxagul par exemple doo defee sa formation pare. nangu laa jox la possibilité. de s'exercer. yow kooku nooy amee expérience. Ça c'est vrai. problème yooyu nag moo lay war a lijjanti. une bonne fois pour toutes monsieur Diaw dama lay bàyyi ak kii bi rek nga daal di gën a xóotal. vous avez parfaitement raison. parce que li nga mujjee wax sax. li nga mujjee daanelee ci laay yëkkati. da ngay dem di wut liggéey. nous la amoo expérience professionnelle. de 4 ans ou bien de 5 ans. comme ni nga ko waxee buñ la joxul l'occasion de pratiquer nan ngay amee expérience celui qui a une expérience c'est parce qu'on lui a donné l'occasion de pratiquer sur le tas ce qu'il a appris pendant un certain nombre d'années. Alors ce qu'il a capitalisé on appelle ça expérience. Je vous donne un exemple. Moi je suis dans une école privée. Souvent je reçois des demandes. Un jour il m'est arrivé de recevoir une demande d'une personne boo xamante ni il a fait 30 ans de service. Il a pris sa retraite et il cherche du travail encore au niveau des écoles privées. Alors je lui ai dit que je tiens à être très franc avec vous. Yow tu as fait ton temps xasuma la nag. Man boo ma indiloon man na ko entre temps 30 ans nit judd na fi ba am fi doom. doomam jooju sax bu dee jigéen mën na fa amaat doom. Man na ko yow actuellement tu es en train de prendre la place de ton fils, de ton neveu ou bien même de ton petit-fils. Effectivement. Boo ma indiloon sa doom ni mais il est en chômage. Il est diplômé de l'université. Il veut enseigner dans une école privée. Je lui demande de chercher une autorisation d'enseigner. Moi, je peux l'accompagner pour qu'il soit professeur dans notre établissement. Mais dans mes principes, je ne peux pas prendre quelqu'un qui travaille ou bien qui a travaillé pendant 30 ans et qui cherche encore du travail. Moi, je me dis qu'il prend la place d'une autre personne. C'est pas une façon de contribuer à résorber le chômage dans notre pays. Je suis vraiment désolé, mais je ne peux pas prendre ta demande. Ok. mais su fekkee fu la gi ci am noonu nag est-ce que ñi nga xamante ñooy yor daanaka bànqaas yooyu yëpp tey joxe liggéey ñoom moom lañ ci am waaye moom lañ ci war a am donte amuñu ko ci ndaxte ñi nga xamante dañuy def seen ay études au niveau de l'université ñuy daal di am seen ay diplômes acquérir seen ay connaissances am compétence bi dikk présenté wu ne damaa bëgg kat ngeen jël ma liggéey lan moo ci xew après toogal xaar foofu da ngay dugal demande pare ñu naan la ko amul baraalon léegi Sénégal dañu war a bàyyi esprit boobu muy baraalon bi ñu ci dugal ak xeet yooyu parce que mérite dafa baax yàlla sunu borom du jël yëfu kenn di ko jox kenn li nga xamante moom nga fa def rek loolu la lay jox quoi léegi mérite boobu noonu nag moom lañ war a appliquer ci lépp lu mën a doon que ce soit ci njàng mi que ce soit ci leneen parce que du ñi jàng rek sax de ñoo am problème boobu waaye bari na ci ñoo xamante ne donte jànguñu mais nekkoon nañ ci ay école de formation que ce soit mu doon loo xamante ne lu culturel la wala mu doon loo xamante ne lu artistique la mais ñooñu suñu génnee sax duñu am fu ñu exercer seen ay talent léegi yooyu noonu yëpp suñu ko amee nag ñu ne la Sénégal 64% de la population yëpp ay jeunes lañ léegi 64% de la population jeunes ñu ne la ñaata jeunes ñoo ci liggéey mënoo ci tirer ça par exemple 15%. kon loolu noonu c'est inadmissible mais lan moo war mu inadmissible nag loolu noonu foofu daal mooy fi nga xam ne fa la ñu war a def taxaw seetlu daal fay mettre le focus nag ñi nga xam te ñoo yore wàllu googu tamit ñu xalaat ci loolu ndax suñ ko deful rek à temps normal nit ñi dañuy gën a perte temps ki nga xam ne jàng na pare toogaat na 5 ans di xaar ku ko jël mais fu mu dem ñu ne ko 5 ans d'expérience 5 ans yooyu noonu suñ ko jëloon sax mu am na expérience ba pare mais nag Sénégal nag ngay gis dëkk boo xamante ne da ngay jàng pare fu ne nga war a def di fa xëfër yi ak sa ay diplôme fu ne nga dem fa mel na yow sax te loolu nag force la war a doon ndaxte ki nga xamante dafa jàng
jël temps yépp ci éducation def ko lim ci war a def ñu fayal ko éducation ba mu noppi moom ay diplôme pare kooku nag su fekkente ne defal na loolu lépp dëkk bi lan la ko dëkk bi war a defal mais nag li tax loolu mënuñu koo defal mooy que ni dëkk bi dafa am fu ñu lajjee maanaam dañoo fu ñu luppee muy dañoo jàngale te entrepreneuriat dañ ko war tàmbali di jàngale dès nga nekk dès bas âge moment bi nga nekkee di nekk primaire élémentaire foofu lañ la war a tàmbalee jàngal nga am esprit boobu soo jiyee foofu nga daal dem nag collège ñu gën koo rokkos léegi soo dem lycée yow da ngay fees dell soo amee bac ba pare soo la neexee nga dem continuer soo la neexee nga daal dem nga defaral sa bopp sa liggéey parce que yow am nga lépp li nga xamante mooy ay ressources mais tey da nga gis ñoo xamante ne tekkuñ dara ñoo ñëw sax dañ lay defal ay formation entrepreneuriat léegi loolu noonu lan ça veut quoi dire parce que koo xamante ni moom nee na am na li mu war a am ba pare mais amul sa liggéey far mooy wër naa ne kaay ma defal leen formation si entrepreneuriat est-ce que loolu noonu logique na li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo war def formation bi dañ koy war a insérer ci curriculum bi mu bokk ci mu nekk une bonne partie des matières yi nga xamante ne moom la ñuy jàng parce que yàgg nañoo jàng loo xam ne am lu ñu benn njariñ yàgg nañu jàng loo xam ne am lu ñu benn njariñ à part historiens yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg di xam yu xóot yi ni ñun li ñuy jàngale bariwul njariñ am na ñoo xam dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi bismillah ak kook tur bi kan la tur bi nan la ak fooy wootee allo waaw tur bi fan la tur bi naka la ak fooy wootee allo waaw ñu ngi lay dégg ku baax tur bi naka la ak fooy wootee allo man la Pape waaw ñoo lay jaajëfal bu baax a baax waaw dama doon ni sama mbokk sax nijaay boobu mooy daal Pape Diaw Diaw. waaw vraiment gis naa ne loo xamante ne lu leer nañ la. monsieur Diaw li ñu expliqué lu xam la. vraiment di kontaan si bu baax a baax a baax. bu baax a baax. ñi ngeen ko woo nii vraiment te ñu mel nii bon ñu war di moo su ko defee ñu mel ni gën a société bi jeunesse bi moom laa wax ñu mel ni société bi bu baax a baax. vraiment kontaan naa jërëjëf. ok merci beaucoup man maa la gën a kontaan. Hello. Oui. Hello, it's Mr. Fall. How are you? You're fine. Mr. Fall, welcome. I'm good, and you? Yeah, we're doing fine, Mr. Fall. I hope you're doing wonderful as well. Hello, the line is not clear. How are you? Yeah, we're doing pretty wonderful. How are you doing, Mr. Fall? I'm okay, alhamdulillah, thanking God. Thanks for calling. You're welcome, we are together. Oh yeah, we're together. So everybody listening to you now. What do you think about the topic? Okay, just would like to congratulate you first. Thank you. And to greet you all. Thank you very much. Great, Mr. Zhao. Thank you. And to thank him for his acceptation to be our guest today. Thank you. All I'm right. just greeting Mustafa, the two Mustafas. Yeah, Yep. Mustafa. Yeah. That's awesome, you're Mustafa. doing a great job. Oh, thank you very much. I followed you, and I do really appreciate what you were doing so far. Awesome. And knowing that the Rwanda genocide was something very shameful, Yeah. very difficult and deep in our hearts, Very, very terrifying. because we are all living in Africa. And for that, Mr. Joe, I just would like to know, what did the African leaders, all the African leaders, what did they do so that to stop the crisis? Was they totally implicated in the process of finding a just durable peace, or they were just apart, waiting for another solution from abroad? Okay. Did they do something to stop the crisis? Okay. This is just the first question I had. And the second one, Okay. people are saying that Kagame is a good president. Is it exactly the truth? I mean, is Kagame a good Democrat and a good leader? All right. Knowing that people are saying that he can just even go and kill opponents. Yeah, sorry. So that they can show the opposition to his power. Is the normal reaction of a leader. All right. I'm waiting for your answers, but just congratulating you. Thank you, Mr. Fall. Thank you, Mr. Thank you for calling You're again. welcome, Mr. Amar.
Thank you very much, Mr. Fall. The end justifies the means, so we're going to turn the microphone over to our lovely guest speaker, Mr. Joe, to answer to the question of Mr. Fall. Okay, so he was asking what are the contributions of the African head of state in the Rwandan crisis, if they have done something to solve the problem. Yeah. Okay, so when they realized that the conflicting party, could not find a solution for themselves, so they have received pressure from the international community to meet so as to settle their differences. So the warring party met in Arusha, which is a town situated in Tanzania, not far away from Rwanda. Okay. And when they, at the end of that process, they have signed down, a peace agreement. When President Habyarimana took his plane to go back home, on April the 6th, his plane was shot down. Wow. It is where everything, started. It is where when the genocide in Rwanda began. Okay. But the French, the African leaders, among them, I'm going to cite President Mobutu Sese Seko, who is a neighbor of Rwanda. He's the one who was helping the genocide government of Habyarimana, to hold on power, with the support of some two African countries. Hello. Hello. Salut, bonsoir. Bonsoir. Ça va, vous allez bien? Oui, on va bien. Et vous, comment vous allez? Alhamdulillah. Ça va, alhamdulillah. Comment alors, vous appelez? Où est-ce que vous... votre émission. Merci beaucoup. Merci. Donc, je voudrais juste poser une question. Allez-y. Par rapport au génocide au Rwanda. Donc, je voudrais juste savoir si on peut faire un rapprochement entre la Chine et le Rwanda. Ok. Parce qu'on sait qu'après la guerre, la Chine était sous crise. Évidemment. Donc, aspect développement, quel est le rapprochement ou la comparaison qu'on peut faire entre le Rwanda et la Chine Est-ce que même le pour Japon se relever et être des pionniers au niveau mondial? D'accord, merci beaucoup. Votre question est bien prise en compte, M. Fall. Voilà. M. Diao, ok. Moi, je ne crois pas qu'il y ait une comparaison entre la Chine et le Rwanda. Parce que en Chine, il y avait une guerre entre la Chine et le Japon. Ouais, sûr. Vous voyez, lorsque le Japon a attaqué la Chine, Mao Tse-tung et Chiang Kai-shek ont mis, n'est-ce pas, de côté leurs différends. La longue marche. Ont mis de côté leurs différends, n'est-ce pas, pour s'attaquer au Japon. Évidemment. Lorsqu'ils ont mis dehors le Japon, il y a eu une guerre interne, n'est-ce pas, qui a opposé ces deux grands leaders. Et finalement, Mao Tse-tung a pris le dessus sur Chiang Kai-shek qui est parti créer la Chine continentale que l'on appelle aujourd'hui Taïwan. C'est différent. Ici, c'est un génocide. Un génocide, c'est quoi? C'est la destruction systématique, la suppression systématique d'une ethnie ou bien d'un peuple. Est-ce qu'on peut l'appeler également une guerre civile? Parce que c'est à peu près, bon, il y a une nuance, quoi, mais est-ce qu'on peut l'appeler ainsi? Une guerre civile, cela oppose deux entités. Mais ici, on demande à une population d'exterminer une autre population. Ah ouais, je comprends. Ouais, c'est ça la nuance, quoi. C'est ça la nuance. Okay. Sous la base c'est ça de la quoi? nuance. Mieux encore, le Rwanda a perdu pratiquement plus de 1 million de personnes. Wow. Alors, pour vous donner une idée des difficultés du Rwanda, il arrivait un moment où il y avait peu de bras pour travailler. Et on demandait aux femmes, parce qu'elles étaient beaucoup plus nombreuses que les hommes, parce qu'on avait tué pratiquement tous les hommes. On demandait aux femmes de se substituer aux hommes, n'est-ce pas, pour pouvoir continuer l'œuvre de construction nationale. Vous voyez. Mais la prouesse de Kagame, c'est non seulement d'accélérer le processus de réconciliation entre les Hutus et les Tutsis et d'engager en même temps le processus de développement du Rwanda qui a abouti à ce qu'on appelle aujourd'hui le Singapour de l'Afrique. Merci. Aujourd'hui, le Rwanda, c'est la fierté de l'Afrique, c'est la fierté de la communauté internationale. Également. Je le rappelle, qui a beaucoup contribué à aider ce pays à se refaire et à se reconstruire. Effectivement. Kon dañuy def rek lu ñuy def xam naa ne fu mu toll ñi bëgg a woote bari nañ ndaxte vraiment les gens trouvent l'émission très importante parce que
sujet yi nga xam ne moom lañu indi tey ak ki nga xam ne moom lañu am tey tamit également mu doon farapàcce li nga xamante ne mooy sujet bi ni mu ko farapàcce dafa leer noonu nañ ci bopp ñi nga xam ne ñooy déglu fu mu toll nii jàpp naa ne ñi bëgg a woote bari nañ waaye nag xam nga fi mu toll nii daanaka li ñu des ci waxtu dafa bareetul kon du ñu def rek lu dul daal di sant ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi di sant borom kër gi di El Hadj Diagne di sant également Lamine mi nga xamante ne moo nekk ci réseau bi Lamine Thomas ñoo ngi lay souhaiter joyeux anniversaire parce que tey la anniversaire am moom Lamine Rési ñoo ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal mu dund lu yàgg également di ñaanal gaa yi nekk ci kër gi yëpp di ñaanal gaa yi nekk ci gox bi yëpp di béggee ay big up ñi nga xamante ne également ñoo ñuy topp ci show bi ñi nga xam ne ñoo woote ñëpp muy femme bi mujjee dugg sànq ak ki nga xamante ne moo njëkk a woote defe naa ne sa cousin loolu la ñoo ngi leen di remercier ci appel yi ak bàyyi gi ñu bàyyi xel émission bi également ñoo ngi remercier également ñi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi tey topp soo bi bu baax a baax ak foofu waaye mën a nekk rek te di ñu bàyyi xel ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di sant di gërëm solidarité fraternité solidarité fraternité su ma waxee xam naa ne Pape Sylla moo ngi ci kër gi borom kër na bi moom dina comprendre bu baax a baax mais gars yi nañu comprendre également di sant di gërëm tamit daayira Mouwahiboul Khoudoss ak mboolem daayira yi nekk ci koñ bi yëpp ak ci liggéey yi nga xamante ne moom la ñuy def ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di sant waajur yi di sant également soppe ak xarit yi Baye Sidi Mbégare fàttewuñu la ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax gis nga sama coiffure bu garaaw bi moom ma koy dooral quoi vraiment ñoo ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax xam naa léegi li may def rek mooy daal di jox Moustapha mu daal di wax ay kàddu yu tëj rek bala maa dem ci monsieur Diaw ndaxte li ñu des ci waxtu bareetul daanaka ci ñaar minutes lay toll Moustapha bismillah waaw di santaat bu baax a baax ci dalal yi nga xam ne dalal nañ ko monsieur Diaw wax dëgg yàlla émission bi moom am na solo loolu ndax ki nga xam ne daal dafa maîtriser bu baax li muy def niveau bi rëy na waaw niveau bi xaay na quoi am gars yi moom xam naa maa ngi jot sax ay message gars yi man ngeen invité moom wax dëgg yàlla il parle pas tâton quoi vraiment ñu ngi lay remercier bu baax bo di amaat mbégte bu rëy ci dalal gi leen dalal xam naa du ñàkk sax ay jëmi jamono du ñàkk ñu invité waat ko suñu émission ndax moom wax dëgg yàlla non duñu doyal ci moom voilà duñu doyal ci moom quoi moom merci beaucoup li may daaneel rek mooy dafa am benn pàcc boo xam dama ko fàttee wax dafa am un compatriote du nom de Mbaye Diagne qui a été tué au Rwanda dans des circonstances extrêmement dramatiques parce que dafa jël des risques ni dafay sauver des familles tutsi yoo xamante ni elles allaient être massacrées par ce qu'on appelle les Interahamwe, c'est-à-dire des milices privées armées par le gouvernement rwandais, n'est-ce pas, pour décimer la population tutsi. Il a pris des risques. Il a sauvé pratiquement plus de 50 000 tutsis. Mais en fin de compte benn obus la ñu tiré ci direction obus bi éclaté daal di koy rey. Ce qui est malheureux, du temps du président Abdou Diouf, il n'a rien fait pour ce gars-là. Et d'ailleurs, paraît-il, sa femme vivait dans des difficultés. À un moment donné, ce sont les Nations Unies qui ont créé une médaille de mérite tuddee ko Mbaye Diagne, et chaque année au Rwanda, on célèbre n'est-ce pas, la journée Mbaye Diagne pour rendre hommage à ce soldat sénégalais. Wallaay Diagne naar. Li ci gën a neexati, c'est lui qui a fait que actuellement si un Sénégalais part au Rwanda, pratiquement Mbaye Diagne lañ koy waxee. Si nous sommes très bien accueillis au Rwanda, c'est grâce à Mbaye Diagne, n'est-ce pas, à son courage. Et les Rwandais se rappellent, n'est-ce pas, de ce qu'il a fait. Qui a entraîné sa perte. Donc mieux vaut être un Mbaye Diagne là-bas que un Modou Fall. waaw Diagne gi la xam nga ñun ñi sant Diagne nag tubaarkàlla dañoo bëri jom. évidemment dañoo bëri jom mën a xeex nangoo xeex ngir suñu pays nangoo xeex nag nit ñi. xam naa ne am na ñu seetaan ñoom Mané Diagne ak ñoom Ndeye Coumba Diagne Mouhamed Diagne sama Diagne yooyu ñu mel ni ay Mambey Diagne waa njaboot gi yëpp waa Diagne gi daa xam nga Diagne gi daa yaatu nag. xam naa ne tey moom bëgg nañ ba ñu déggee information boobu wax dëgg yàlla. waaw kon dañuy dikkaat rek daal di santaat gërëmaat ñi nga xam te ndax daanaka benn minute moo ñu desee ci li nga xam te moo ñu tënk ci waxtu fu mu toll nii daal jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon topp depuis le début Mami Amar Fatima la sama yaay bopp jooju maa ngi leen nuyu baax a baax waa kër gi yëpp seen nuyoo jaarale naa ko ci moom mu daan ma ko tasaareel bu baax a baax mbokk yi ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax xam naa ne dañuy dem rek daal di santaat bu baax a baax ki nga xam ne moo lañu amoon tey mu nekkoon suñu invité Mr. Diaw we are very happy having you today and it was excellent from you. You were very outstanding. We love everything from you. All right, I'm always on your disposal. At each time you need me, I'm on your disposal to come and discuss with you. Wonderful. Thank you for making us know that. And Mr. Moustapha, bala ma la jox kàddu gi damay sant ki nga xam ne nag daanaka nee naan olof da naan olof Njaay di nee nañ kat li nga xamante nee na feccum lii su neexee ca nday yaa jàpp ca mbagg wagg ya dëgg waaw duñu wax mbagg waaye wagg ya dañuy wax su fekkee ñaar la wagg la waaw kon wagg ya nag ki ci jàpp mooy monsieur Fall boobu ba léegi gis nañ ko daanaka woote na sànq daal di waxtaan ak monsieur Diaw woote na également daal di joxe ay contribution daal di poser ay questions ñoo la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal également équipe bi nga xam ne moom lañu àndal yëpp waa Get Together team ci turu monsieur Fall boobu noonu rek daanaka loolu lañ loon tey xam naa ne dañ leen jox dig daje
daje fii ak ñaari ay bis rek incha allah ñëw ak yéen ci beneen thème ak beneen invité incha allah indil leen loo xamante ne wax dëgg yàlla xam naa suñu indi di ngeen ko bëgg di ngeen ko sopp bu soobee yàlla ndax loo xamante ne day jariñaate rek njariñ su àndul ak jariñaate rek moom du njariñ dañ ko tuddee waaye nag lu koy nduru lu ne da ko war a wuyoo kon sama gars yi xaale ñuy fekk ñaari ay bis rek incha allah ñu ñëw ak yéen ci beneen affaire ñoo leen di bégg waat bu baax a baax Moustapha waaw xanaa rek di ñaanal màggalu jàmm ci ñi nga xam ne dañoo war a màggali ndax tànk waaw bés bu rëy ñëw ak jàmm bés bu rëy kon ñoo ngi ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm xam nga chauffeur yi ñu def nànk xam ni voilà li ñu yóbbu daal du leen lu dul Serigne Touba ndax moom comme li nga wax sànq ci njariñ moo ni daa naf sin bi laa dararin moom njariñ képp loolu àndut ak lor kon bu kenn lar sa bopp na ñëpp màggali ci jàmm bu ñibbisee waajal gàmm gi lépp àndandoo di dox bi jaaxi Seydina Mohamed waaw kon day mel ne dama jotaat fi benn message rek boo xamante ne faaw ma jàllale ko Lamine Rési moom mooy sant bu baax Baye Sidi ci taxawaayam également Lamine nee na moo ngi biga bu baax a baax Baye Sidi Mbega rek kon yaa ngi dégg loolu Lamine moom moo ko yónnee comme li Moustapha tëjee rek mu lañu tëjee parce que Sëñ Tuubaa dafa wax ne Touba li habdin muridin saadihin loxumu bi xidmati aw bi hubbi aw hadiyaati kon murid yi ak ñi nga xamante ne ay julli ñëpp ñu leen woo ci màggal gi fu waay nekk rek te mën ko faa defee nga defee ko fa waaye ñi nga xam dañu leen a woo na ca Touba bu leen def lu dul lekk dem ca Touba kon ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax te di leen santaat di leen gërëm jërë ngeen jëf ba beneen yoon. Thank you. La première scène, qu'est-ce